géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja Serigne Touba sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér si noonu ci laay ñaanale sunu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mu yàgg fi te wér waaye may ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou gi di leen ñaanal nu yàgg fi te wér ñépp abonné si jàmm ji info te xam ne day site boo xam ne site bu Serigne Touba gërëm la day site boo xam ne àdduna war nañu bàyyi xel jàmm ji info. salaam day kii directeur bi di sëñ Mountakha waxtaan nañu ba fas yéene naa di fi def émission cant gi waaye cant gi kat mooy kilifa kër kilifa diine yépp fas yéene nañ ko fee waxtaane ak tolluwaayu jamono ak fi jamono toll te buñ ne jamono mooy axiru samaan la ñu ne mujjum jamono lu ne ñu ngi ko fi dégg coow yu nekk mi ngi am te Sénégal day da di réewub jàmm Sénégal gii kilifa diine yu baax yi tëdd fi kon nag fii ku fi wóotewul jàmm na nga xam ni sa kaw rekk lay këpp kon maa ngi woo sama mbokki sénégalais yépp waa diaspora bi maa ngi leen di nuyu tamit ndax diaspora bi te ñooñu ay sénégalais lañu ña nga fay daan seen doole kon ku leen di tudd kuy tudd réew moom Sénégal war ngaa boole mbooleem sénégalais yi nekk ci diaspora bi te ñuy daan seen doole maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal ak wér li xew ci jamono te loolee xew ci jamono de maa ngi ci cité ki def njombe li bërki démb jigéen tax ak problème boo mën a am ak moom boo dee deewal waaye nag di dee boole waale fi say doom loolee de day mbir moo xam ne du lu kenn mën a xam rikk gaañi nañu defaraat jikko yi ndax fii dëkkub yërmande la te it boo demee ba jàpp ni jote nga ak sa soxna waaye rikk doom yi nga xam ne xamuñu dara ñooñee day waroo leen see boole waale booy xaru ngir dem xarul te dem te bàyyi fi doom yooyu ndax loolu bàkkaar mënu ko féete kaw kon jëf jooju ñu def ak ka ko def ba tax mu defe noona ba rey boppam reyaale xale ya rey boppam loolee musiba la ba tax na gaañi ku amati lu la naqari di nga def loo bëggut a def ba tax na maa ngi ci yee sénégalais yi di ci waxtaan ak ñoom di leen xamal ni leen képp koo xam ne def nañ la lu la naqari am na neneen noo ko mën a faje nu bokkut ak xaru nañu delloo sunu xel ci yàlla ndax kat yàlla sunu borom moo nu bind kenn bindul sa bopp déedéet kenn bindul sa bopp bu la yàlla bindee cëral la lim la cëral la te yàlla mbooleem li mu sàkk dana sàkk naa lu ne waaye mbooleem li ma sàkk doomu aadama ma si gënal doomu aadama nii mu ko terale waaye rik sénégalais yi man day maa ngi waxtaan ak yéen te yàlla rekk a tax te wax ji may wax jubluwuma si wax leneen loo xam ne ëllëg ku ko dégg ne cam déedéet
ndax man day Serigne Saliou Mbacké yerewu ma noonu Serigne Saliou ni ma yeree mooy ni ma mel lu ma naqari damay mujj neex man dara du ma naqari lu ma waay def jéggal naa la ku ma saaga jéggal naa la ak loo mën a wax jéggal naa la te yàlla rek a tax ndax loolu la ñu Serigne Saliou yere ndax Serigne Saliou day si yërmande rek la daan dox yërmandeem rek la ñu yere kon ñun xamuñu lu bon duñu ko def duñu ko wax duñu ko jëf ndax Serigne Saliou Mbacké yerewul na noonu waaye lii nga xam ne Serigne Saliou Mbacké def na ko si ñun mooy kéemaan ni sëñ Béthio ndax sëñ Béthio day si yërmande rek la daan dox mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ak fu waay mën a nekk ak ku mën a déglu sama vidéo bii may sàkku si yéen képp koo xam ne ndax doomu aadama matul lépp lu la metti ak nu mu mën a doon waaye rik ki jëf-jëf ji na mu ko jëfe du noonu man day bu ma leeree ni noboo ma àdduma ànd ak yow ma bëgg laa takk ak niñ ko waxee ñoom nga wëlbatiku doxe leneen dem ba yàgg nga ñëwaat ne la nga ma doon proposé nangul naa la ko loolu jigéen ju ma ko def duma la takk ndax leer na ma ni bëgg taxulaa jóg dem nga si bërëb yàlla dogal na ni sotti foofee sottiwul nga bëggee ñëw nag tay ma ko loolee ku ma ko def duma la takk jigéen daal bu la bëggee baat ak tontu la ah dama laa bëgg soxna laa la bëggee amul maa ngi dem ñëw may ma ba nangam ak nangam ak nangam nga dem am foo yaakaaroon loola sooy nga wëlbatiku bëgg a tafuwaat sa kookee yàlla day li mu sàkk bari na jigéen ñi dañoo bari te sëy rekk la ñu bëgg góor ñi bari nañu waaye jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi loolu la yàlla dogal looloo waral sunu borom may ñu bañeenti jabar waaye bu may lay sàkku di la laaj sa bopp nga bañ ah jigéen ñaa ngi fi jàkka yaa ngi fi foo toog ñu may la jabar wutil keneen taftal fi ngay xaru benn jigéen jëraluma ko si àdduna man coon loolee di nga am mbugalum bàmmeel te ëllëg fa ñu jëm mooy saf sàpp dana saf sàpp si yow te loolee la ko yóbbee mooy xaru ah laaj naa la sa bopp bañ nga lan lay xaroog yow duma ko nangu duma ko def kon nañu delloo si jikko yi nañu xam ni ba feneen amee ba tey kenn sonnul nañu xam ni jigéen ñaa ngi fi bari lool te sëy rekk la ñu bëgg kon bu ma takkee sama jabar mu may xañ boppam yàlla dogal ma am ak moom ñetti doom ya ma am ak moom nañu ko waxe nag laa ko waxe amul lu ma si yokk lu dul tegaat nit ñi siw yoon man sax mënumaa teg waaye nañu defaraat jikko yi waaye mat na rekk ma wax bu dee ñaari kàddu ma waxtaan seeg sénégalais yi te xam ni mbokk yi jàmm ji info ngi nii ku bëgg a abonné bësal kolos bi nga bokk si vidéo bu ñu dugal nga liir ko te xam ni lii dëgg gaa ngi fii maa ngi si woo ñi nekk Sénégal diaspora bi bitim réew langaas boo mën a am maa ngi lay ñaan nga abonné si jàmm ji info xibaar yu leer te gaaw te dëggu xibaar yoo xam ne doonul loo xam ne dañ koy fent di ko indi képp kuñ fi dalal nag boo waxee la nga wax te wax ja ku ko teg tukkil àdduna ñun ñooy jàmm ji info duñu ko teg mukk li ñuy teg daal mooy dëgg ndax ak dëgg ci la lépp nekk mooy njëkk mooy mujj asalaamaaleykum ngeen baal baax yaa ngeen jëf géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be